أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون الحمد لله الذي يصلي على نبي المنتهى المصلي صلى وسلم عليه الله في الله وصحبه ومن والاه barke borom Tuubaa barke Cheikh Mouhamadul Amin ñoo ngi siyaare mbokki taalibe yëpp di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ak ndimbal suñu borom zahiran wa baatinan di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala tawat yi nga xam te ne moo daj àdduna wërndal këpp yàlla na ko suñu borom teggi te bu ko teggee mu wàcc ay xéwal te ñu ngi si rafet njort mu incha allah mu ko suñu borom dogal na ñu ngi waaj dugg ci ramadan bi te comme que fukki fan yu njëkk yi moom yërmande la suñu borom rafet nañ njort ni dana fi jële taw incha allah rabbi taala kon suñu jotaay tey ñu bëgg koo jëmale lenn ci njariñul weeru ramadan incha allah rabbi taala kon ginnaaw bi mu doonee weer wu tedd weeru màgg nga xam te ni araam na ci doomu aadama mu mooy ci yàlla ci weer wi doonte weer yëpp lan tere mooy suñu borom subhanahu wa taala waaye rawatina ramadan mubarak da cee gën a feddaliku ba tey it borom xam ne nan bu yomal xiyaamee dana am jaam boo xam ni malaaka ya alayhim salaam dañu koy dóor ba mu daw laxu ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama su ko defee yonante bi sallallahu alayhi wa sallama laaj danni kii lan moo doonoon bàkkaaram maanaam ban bàkkaara def malaaka yi ñu ko daa mooy suñ borom subhaanahu wa taala ci weeru koor kon weeru ëpp naa mooy yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg koo ràmm ñu ne ko bàyyi kook ramadaan mooy xuloog moom su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man set naa ci koo xam ni ramadaan mooy xuloog moom kon nga xamante ni kon mooy ci weeru ramadaan ëpp naa def loolu ndax daan tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du la ràmm ba tey borom xam yi nee nañu am na yéefar bu mës a gis doomam muy lekk ci bëccëgu weeru koor ci kanamu jullit ñi yéefar boobu daal di dóor doom ji daal ni ko doo sàmm ormay jullit ñi ci weer wii yéefar boobu nee nañ bi mu faatoo ci ay bis am ko gént mu ne ko mu nekk àjjana mu laaj ko ne ko xanaa nekkoo woon ab yéefar mu ne ko ankay waaye bi may bëgg a faatu la ma suñu borom terale ci lislaam ngir li ma wormaal ramadan nga xam ne kooku li ko suñu borom subhaanahu wa taala yóbbu ci àjjana wormaal gim wormaal weer wi képp ci la ko suñu borom subhaanahu wa taala jéggal yóbbu ko àjjana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañuy tijji bunti asamaan ak bunti àjjana ci guddi gi njëkk ci weeru koor ba weer wi jeex képp ku sujjóot ci weer bi benn sujjóot suñu borom subhaanahu wa taala bindal ko junni yiw ak juróom-ñaari téeméer tabaxal ko ci àjjana néeg boo xam ni wurus lay doon am juróom-ñaar fukki junni bunt yoo xam ni wurus lay doon képp ku woor bis bi njëkk ci weer ramadan suñu borom subhaanahu wa taala dana jéggal sa mboolem bàkkaar yépp bis boo woor ci weer wi suñu borom subhaanahu wa taala tabaxal la kër gu rëy ci àjjana goo xam ni dana am junni bunt lu mat juróom-ñaar fukki junni malaaka dañu lay jéggalu ba jant bi di so kon nga xam te ne weer wi lu am solo loolu bépp sujjóot boo sujjóot moo xam guddi la wala bëccëg la da nga ci am garab gu rëy ci àjjana garab goo xam ni ku wooroon di dox ci kër gi téeméer at du ko jeexal nga xam te ni garab gi la suñu borom di subhaanahu wa taala di la wutal ci àjjana buñ ko doon dox kër gi rek téeméer at du tax kër gi jeex kon nga xam te ni segam benn bis bi rek lan lay fay di as sàkkamtimaa ku woor weer wëpp bara yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na ab jullit bu yeewoo ci ramadaan di wëlbatiku ci lalam bi mu tëdd tudd suñu borom subhaanahu wa taala malaaka mi da ko naan yal na la yàlla yërëm bu jugee lal bi da koy ñaar ay lal yu kawe ci àjjana nga xam te ni tëdd gi nga tëdd sa lal rek boo wëndeel tudd suñu borom subhaanahu wa taala rek loolu rek xéwal la boo jugee ci lal bi malaaka di la ñaanal la yàlla la suñu borom subhaanahu wa taala wutal ay lal ci àjjana yu kawe nee na ki nga xam te ne daa woor ci ramadan bu solee ay yére
malaaka dañ koy ñaanal ay yére ci àjjana bu solee ay dàll dañ koy ñaanal suñu borom subhanahu wa taala dëgëral ay tànkam ci siraat bu yootoo ndab dañ koy ñaanal suñu borom subhanahu wa taala jox ko ci koppi àjjana bu dee jàpp ndox mi da koy ñaanal suñu borom subhanahu wa taala seral ko ci ay bàkkaar bu taxawee ci di julli bu taxawee ci néeg bi di julli dañ koy ñaanal suñu borom subhanahu wa taala leeral bàmmeelam yaatal ko bu boobaa nag suñu borom subhanahu wa taala da koy xool ne ko yaay ñaan maay wuyu xolam loolu mbokk yi kon weer wi weeru màgg la weeru bëri ngëneel la ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nelawi ku woor ak jaamu yàlla la suñu borom subhanahu wa taala ak noo yeem sàbbaal la lu mu ñaan am ko bàkkaaram yëpp dañ ko koy jéggal ay jëfam dañ koy ful mbokki taalibe yi kon weer wi weer wu tedd la fa suñu borom subhanahu wa taala bokk na ci li ñu sopp lool ci ramadaan naafile yi la gën a rafet mooy fukki rakka ak ñaar daal di witar képp ku mokkal alquran te amul ngant na jàng la mu mën ci rakka yooyee kon weer wi daal lamboona ay njëriñ loolu ku julli fukki rakka ak ñaar rek bu la neexee loo neex mën ko cee dolli ndax weer ramadaan moom guddi gi ak bëccëg gi yëpp xéwal la ci julli ndax loo gën a julli loo ci gën a def ay tiyaaba rek suñu borom gën la dolli ay tiyaaba te naafila ci weer ramadaan moom dafa bëri ay ngëneel lool ak ay jagle ba tey it képp ku woor ci ramadaan war nay sàmmonteeg julli mbooloo tey taxoo jitaay zikkar yi tey topp ay waajuram di leen liggéeyal bu fekkee ñi ngi dund bu ñu faatoo itam mu leen di ñaanal nee nañu képp ku teewe jataayu zikkar ci ramadaan sunu borom subhanahu wa taala dana ko bindal ci bépp jéego jaamuk am at te bu ëllëgee ci keroog aras lay toog ak ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kon daal mbokk yi weeru am solo loolu muy weeru ramadaan mu ne waat képp kuy taxaw julli mbooloo ci weeru koor sunu borom subhanahu wa taala dana ko bindal ci bépp rakka ab dëkk ci àjjana ndeysaan boo xam ni leer lay doon ci yàlla ku ñuy topp ay koo xam te ni maanaam ci weeru koor yaa ngi ci topp say waajur ci li mu mën sunu borom subhanahu wa taala dana ko yërëm te mel na ni te mel na ni ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teral boppam gàddul ko boppam kon topp ci say waajur ci weer wi booy na ak ngëneel yu bëri bokk na ci li war jigéen ci weeru koor muy sàkk ngërëmul borom këram jigéen ju koy def dana am tuyaaba Maryama ak Asiyatu alayhima ridwanullahi taala naka noonu it di farlu ci faj aajoy nit ñi ku ci dox ngir aajoy julli ñi faju suñu borom subhanahu wa taala dana ko bindal ci bépp jéego juróom-ñaar fukki yiw faral ko juróom-ñaar fukki ñaawteef yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na mbindeef yoo xam ni sunu borom subhanahu wa taala da leen a bind ngir aajoy nit ñi nit ku am aajo ci ñoom lay daa di ñëw ñooñee suñu borom du leen mbugal kon képp kuy faj aajoy jullit ci weeru koor suñu borom du leen mbugal ba tey nee nañu gépp julli farata goo julli ci weer wi mi ngi mel ni goreelub jaam mi ngi mel ni it juróom-ñaar fukki julli ci du ramadaan nga xam te ni kon day rawante lu dul weeru koor moom julli goo julli dañ koy ful ba mi juróom-ñaar fukki julli weer la woo xam ni wërsëgi julli ñi da ci yokkoo képp ku jox ab jullit lu mu ndogoo ci weeru koor mel na ni goreel na ab jaam ba tey nee nañu tàmbali weeru koor yërmande la digg bi njéggal la mujj gi gore la ci sawara képp ku jox ab jullit lu mu ndogoo ci weer wi muy lu lew lu mu fàggu malaak yëpp danañu julli ci moom ñaanal ko ba ca sayidna jibril alayhi salaam te dana ko jox loxo kon weer wi daa boole ngëneeli àdduna ak ngëneeli alaaxira kon war nañ ko fonk lool kon
képp ko jox ab julit lu mu jëfandikoo ci weeru koor te mu lew mu fàgg ko malaaka yépp dañ koy ñaanal ba ci Seydina Jibril alayhimus salaam te dana ko jox loxo. képp ku woor war nay téye bu baax cëram yépp ci bànneex yi bañ a moy suñ boroom subhaanahu wa taala li tàmbalee xaru fajar ba jant bi di so. bu dee lu mel ni bànneex yi moom bu jant bi sowee dagan na waaye mooy yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala daganul ci weeru ramadaan daganul tamit ci weneen weer. bu ramadaan masaana dugg lii la yonente bi sallallahu alayhi wa sallama daan wax allahumma sallim nii li ramadana wa sallim li ramadana wa sallimhu minni wa sallim nii minhu wa jaalhu mutahabbalan ba tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nee na ramadaan mooy xolub at mi bu selle at mi lépp sell. ndeysaan mbokk yi weeru am solo la képp ku jàng sootu Fatxi ci guddi gu njëkk ci weeru koor sunu boroom subhaanahu wa taala dana ko wat ci at mépp su ko defee del gaaw a dog bu jant bi sowee te yéex a xëdd ba guddi gi des tuuti bu lekk lu bëri bul naan lu bëri del tey saw làmmañ ca waxi caaxaan tey sàmm say bët boo dee dog waxal lii allahumma laka sumtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ala risxika aftartu zahaba samaau wabtalatil xuruufu wa sabatal ajru insha allahu taala. boo ko mënee nga jiital tàndarma am na barke lool boo ko amul nga naan ndox. ku doge tàndarma buy julli danañ ko dolli 4 téeméeri julli ci ak julleem wala boo ko amul nga dogal lu saf suukar ba tey. del farlu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tey maytu bidaa yi nga xam ni ci seytaane képp lay jóge. yal na yàlla jubal leen teg ñu ci siraatal mustaqima ba nu texe goo xam ni dootu nu texee di mukk faw amin ya rabbil alamin.